kan moo doonoon jëmu ji tedd ji di Sëñ Cheikh Khady Mbacké ñu gën ko miin ci Baye Cheikh Khady moom moo nekkoon ñetteelu xalifa bu borom Daarul Muxti mi ngi gane àdduna ci atum 1923 ci dëkk bu sell bii di Daarul Muxti fukki at ginnaaw bi nga xam ne ci la ko way juróom wa tedd wax sancoon ci ndigalul ku baax ki Cheikhul Khadim moom Baye Cheikh Khady way juróom wu góor mooy maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti way juróom wu jigéen nag mooy soxna su tedd si te kawe lool ci wàllu jikko di soxna Khady Diouf ñi ngi ko tuddee ku baax ki Cheikhul Khadim moom la ko borom daaru tuddee ngir fayee ko mu doon nag borom jikko yu kawe lool doonoon itam ku taxoo ak way juróom wi di borom Daarul Muxti loolu tax na bi nga xam ne dem na ba mata dal jàng fekk mu jébbaloon ko magam ju baax ji di Sëñ Mahamad Awa Balla la ko woolu ngir dalal ko njàngum alquran kon moom Baye Cheikh Khady way juróom di borom daaru moo ko dalal ginnaaw ba nag la ko jébbal sëriñ bi Sëñ Soosi Njaay foofee la mottalee ba mokkal fa alquran bind fa kaamil bokk na ci itam ñi nga xam ne mën nañ leen ràññeel ci wàllu mbind mu set lool te kawe ginnaaw bi itam dem na ci dëkk bii di Mérina Sylla foofee la defee njàngum xam-xamam bëggee ju lool bokk ci borom xam-xam yi loolu li koy tegtale bokk na ci day feeñ ci jëfam ak ci waxam moom Baye Cheikh Khady nag ak tarbiyaam mi ngi ko defee ci magam ju baax ji di Sëñ Modou Awa Balla mi nga xam ne borom daaru moo leen boole woon mu doon nag boole gu kawe la woon waaye itam boole gi yitte la woon waaye itam noonu la wéyalee ay yitteem moom Baye Cheikh Khady ba nga xamante ni dëkk yi nga xamante ni nekkoon na fa di fa bay waaye itam yoroon fa daara ak di jàngale ñu mën ci lim yabal Touba Dieng waaye itam suuf si nga xam ne suufu borom daaru la woon mu féete fa nag di dëkkam bi nga xam ne sax ci àggaayam la gën a siiw lool wala ñu bari xam ko muy ñaari Dakar te bu tuddee woon ko Daaru Salaam moom Baye Cheikh Khady nag doon jëmu ji nga xamante ni ku ràññiku la lool ci wàllu tedd gu mu tedd waaye itam ku ràññiku lool ci wàllu féete gi mu féete woon mboolem mbindeef yi rawatina murid yi ngir doon seen wayjur moom nag mi ngi doon xalifa borom Daarul Muxti ci atum 2003 ci 22 avril ginnaaw bi nga xam ne magam ju baax ja di Sëñ Abdul Xuddus Mbacké génn na àdduna mu wutu ko doon borom Daarul Muxti waaye itam nag yëkkati ay liggéey yu kawe lool ci atu borom daaru bi bokk na ci ay réalisation yu kawe lool moom Baye Cheikh Khady ñu mën ci lim yeesal gu mu yeesal waaye itam gën a dëgëral jumaa ju mag ji di jumaay Daarul Muxti ngir rek mu mën a am jëmm bokk na ci itam yëkkati gu mu yëkkati defaral barab bi nga xamante ni moom mooy kër borom Daarul Muxti sos ko ngir ñi nga xamante ni ay gan lañ doon gani borom daaru bu ñu ñëwee mën a waajee foofee bokk na ci itam fi nga xamante ni lu kawe la lool mooy jàkk ji nga xam ne borom daaru daan na fa jullee ginnaaw bi nga xamante ni ak magi dikkal na ko foofee it yeesalaan na ko dafa marbu waaye itam yëkkati ko mu gën a kawe lool bokk na ci ay réalisation moom it barab bi nga xamante ni bu am solo lool ci biir Daarul Muxti di bayti doon bërëb bi nga xamante ni fa la borom Daarul Muxti daan wéetalee boroomam te ginnaaw bi mu génnee àdduna ñu denc ko foofee loolu it yeesalaat na ko defar ko yëkkati ko ngir rek mën a dab bëgg-bëgg woy juróom wu tedd waaye itam ngir mën a jëmmal liggéey yu kawe yi nga xam ne moom lañ ko dénk bokk na itam moo yeesal barab bii di Mawlud di barab bi nga xam ne foofee la ñuy defee gàmm ci altine ju nekk maqaama itam moo yeesalaat ko daara yi kaamil waaye itam defar mbaar mi nga xam ne fi la ñuy defee cérémonie officielle bu màggal gi moom Baye Cheikh Khady doonoon na jëmm joo xam ne ku kawe woon la lool te tedd Daarul Muxti itam mu yëkkati ko lool ngir def ko mu doon bërëb bopp jubluwaay lay nekk ci mboolem murid yi mu def ko itam ville bu kawe lool ci yaatal courant bi yaatal mbedd yi waaye itam ba ñëpp man fa mën a dëkkee ci anam yi nga xamante ni mooy anam yi gën ci biir Daarul Muxti itam ci fii di Bayla mënees na faa ràññeel ne am na fa jumaa ak kër ngir rek mën a dëndal waaye itam ngir gën a mën a yëkkati ndono lu kawe li nga xam ne moom la doon ci way juróom wa
armeelu Daaru Muxti itam gis naa gis taxawaay bu kawe bi nga xamante ni taxawee na ko te mooy miiri ko waaye itam defar barab bi nga xamante ni fii la ñuy jullee ñi faatu waaye itam fi nga xamante ni moom mooy morgu biñ leen di waajalee moom Cheikh Khady mu doonoon jëmm joo xam ne nag li ñu ko gën a ràññale mooy njaboote gi mu njaboote doon bàyyi ñëpp rawatina ñi nga xamante ni nag dañoo ñàkk wala ñu am jafe-jafe ci wàllu àdduna taxawaay yu kawe lool yu mu taxaw woon ñëpp tax na sax daanaka ñu ko daan woowee Baye Cheikh Khady tur woowee di kawel rek ak dëggal jikko yu kawe yi nga xamante ni moom lañ ko xamee woon moom tax na dëddu gi àdduna nag yéem ñëpp ndax bërëbam bii nga xamante ni moom mooy ñaari Dakar foofee la féete woon daanaka sax diirub li muy nekk xalifa lépp di dëkk ci ay sàkket teewul mu jël ay millions ak i milliards di ko def ci néegi yàlla ak itam bërëb yi nga xamante ni yu kawe la lool ngir rek man delloo njukkal way juróom wa di borom Daarul Muxti moom Baye Cheikh Khady nag mi ngi génn àdduna ci bisu talaata fukki fan ak ñeent ci weeru Jumaadul Ula ci atum 1437 di dëppoo ak le 5 janvier 2016 Cheikh Mouhamadoul Mountakha moo ko taxaw ñu denc ko foofee ci Daarul Muxti jëmu ji nga xam ne bàyyi la ci ñëpp nekk itam wéeruwaay ci mbooleem way ñàkk yi moom ku kawe woon la lool ba doon sax dëgg-dëgg yërmandi ci kaw suuf noonu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon lan ko yàlla fayal